sa waay nee na nguurug Macky Sall la dàq nguurug Sonko ak Diomaye ma ne ko waay ndokk fii ku sa robinet tëj moom boo maree naan di nga wax robinet yee tëj de toog muy dox di xelli ne robinet moo fi jeex laay ko liggéeyul doo am réew mi moom fi dool nii liggéey ñàkk jariñu rek la ñu woote waaw damaa xam ni lii tamit lan naan médecin yi war a faj maladie bu ñu feebaree fu maladie jëm parce que yaa ngi toog ci baas war a wax xaala rasulillahi yàlla nee na yonent bi nee na waxoo loolu ngay gaaruwaale lii kay mooy ñàkk xam-xam total. gars yi robinet yu tëj yi moo def effet nii de lii yëpp robinet yu tëj yi la rek waaw dañ leen liggéey boo gën Seydi Hadji Malick Sy suñu maam dafa amoon jak saa yu xëyee dem na takk diggam dem ci tool ya jaayante ko xaar yàlla mais toppul benn politicien wala toppul kenn pour am dara te su ko nekkoon mu topp tubaab ya mais defu ko mais yéen ngeen ne ay doomu sëriñ ngeen réew bi moo changé te jeunesse bi Ousmane Sonko lañ àndal yàlla Ousmane Sonko la àndal su nekkee ay sëriñ ngeen da ngeen di yem kenn sëriñ gënoo leen ñoo doon ay tijaan gënoo leen ñoo bëgg seex mais fii amul sëriñ amul baay amul nday képp ku fi wax Ousmane Sonko loo wotoo dañ lay toll ndax moo ñu sauvé ñun jeune Sénégal Ousmane Sonko moo ñu sauvé yow magum jëmm nga lu la dese ci àdduna kenn xamul lan waaw nga taxaw naan amatoo yaakaar ñun xale yu ndaw demaguñ fenn am yaakaar ci Seydina Ousmane Sonko am yaakaar ci gouvernement yow nga ne amoo yaakaar soo amul yaakaar lan mooy suñu yoon dañ ko lijjët dem leen takki digg yi ngeen liggéey dem leen ngeen takk seen digg yi ngeen liggéey Seydi Hadji Malick Sy suñu maam dafa amoon jagsaaw waaw saa yu xëyee su jugee ci daara ja moo ngi ci tool ya jaayante ko lu mu fa am mu jëriñoo ko soxlawul kenn waaw soxlawul alalu kenn soxlawul kenn yéen da ngeen di ñëw bañ a liggéey topp ko dama am déception soo mënoon da nga joxe ko man may leen ñu jàmm da ngeen toog seen ruq boobu gënoo leen ñoo doon ay tijaan gënoo leen ñoo bëgg seen gënoo leen ñoo bëgg Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick mooy kaare fii ci Sénégal ku topp ay sartam doo sonn liggéey la santaane moom da wax tuuti rek ci la réaction de El Hadj Diouf bi mu demee ci concert Youssou Ndour bi El Hadj Diouf sur le plan calcistique footballistique on te respecte beaucoup parce que tu as beaucoup fait pour le Sénégal loolu on n'en disconvient pas El Hadj Diouf yaa ngi soog a tekkee ko waaye bi fi Macky Sall nekkoon da nga ne woon muut lem sa gen toog ci kenn déggu la kenn gisu la nga wax ndax tu étais un conseil de Macky Sall mu lay fay ay millions nga toog jàpp sa njàmbur Sénégal ñoru la woon moment boobu sénégalais li ñu doon dund ñoru la woon ndax tu devais être la voix des sans voix tu devais peser sur la balance parce que fi la peuple sénégalais bi tegoon la Sénégal dafa la jox lépp El Hadj Diouf Sénégal deseelu la dara lépp la jox ba nga nekkee conseil kenn déggu la woon ba nga nekkee conseil Macky Sall kenn déggu la nga wax donc lu xew tey te foog naa cër biñ la jox ci équipe nationale bii bu Sonko ak Diomaye bii équipe nationale bi nguurug Diomaye bii ak Sonko kenn mësu la koo jox ndax gisoon nañ la booba gis nañ la tey ci biir 2 ans yi changement bi nga am ak free bi nga am gis nañ ko waaye ba mu méttee dangaa noppi woon lem sa geen toog ci ñuy rey xale yi nga ne pat ñuy tëj xale yi nga ne pat kenn déggu la woon te yaa ngi woon biir Sénégal ànd ak Macky Sall mu lay jox ay millions ngay lekk toog noppi kenn déggu la woon te Youssou Ndour mi nga taxaw di ko defar naan patrimoine la Youssou Ndour waaw moom ak état man ak moom ñoom ak état yow loo ci laaxaale sa bopp Youssou Ndour patrimoine la moo ko yàq ba mu duggee ci politique moo ko yàq ba mu ñëwee ñu def ko ministre de la culture ba mu paree ca loolu mu dem mu jël ay xaalisu employé war ko fay ko sàcc la loolu sàcc la mu lekk impôt yi jël impôt jàmbur lekk ko bañ ko verser état loolu la Youssou Ndour def gis nga Sénégal Sonko ak Diomaye bi personne ne sera intouchable nga naan waa bàyyi leen ko may leen ko jàmm kenn du ko may jàmm bu bëggee ku ko may jàmm nag goxi li mu lekk Youssou Ndour patrimoine la loolu kenn weddiwu ko waaye dafa am ñaari casquette dafa am casquette homme politique am casquette musicien mooy xam nag bu mu ciy tànn yow yaay taxaw naan ñu bàyyi leen ko nangam moom ak état ma ne Youssou Ndour il n'est pas intouchable dafa yore l'argent du contribuable il n'a qu'à payer l'argent du contribuable du yow yaay nekk son avocat tu ne peux pas être l'avocat du diable El Hadj Diouf dañ la yaatal de jox la sa cëru ancien joueur bi nga xam ne gloire nga woon parce que indil nga Sénégal mbégte tu nous as fait rêver loolu kenn werantewu ko mais sur le plan politique la ma sa ngeen nga toog ci on t'écoute pas dégluwuñ la parce que matoo ko ñuy déglu parce que ba mu méttee dangaa demoon féete ji fa ca ñay rey xale ya alors que tu devais être la voix des sans voix tu as été lâche tu as été très lâche kon du yow yaay ñëw di joxe leçon de morale naan waaw bàyyi leen ko di am ay fitu wax loo xam ne tey jii li la ko tax a wax xam nga ko danga fay fekk ñoo xam ne jàmm la ñuy wër looloo tax nga am fitu taxaw di ko wax
lan moo taxawoon ñeneen ñi fi doon noot te nguur Macky Sall lu tax taxawoon défendre ñi ñu doon noot lu tax tu n'as pas été la voix des sans voix lu tax peuple bi nga xam ne lépp la jox dara manqué wul ay milliards nga am ci li nga doon football équipe nationale bu Sénégal ay milliards nga ci am te pourtant waxoo ko ba mu metti da ngaa ñëw rangé wu ci côté Macky Sall ñuy rey xale yi nga ne patt mu jël la teg la conseiller di la fay ay millions kenn déggu la kenn gisu la ngay làqatu mel ne jinax mel ne kaña kenn xamul foo dugg tey nag am nga fi duggee ne taxaw ci kaw palku taxaw ci kaw seen naan kii patrimoine la kii mooy état moo mag état moo ëpp état bàyyi leen jàmbur bàyyi leen ko mu nooy kenn du ko bàyyi sàcc la dafa lekk alalu askan bi sàcc la l'argent du contribuable la lekk man waxuma ak chanteur bi homme politique bi sàcc la te TFM pare gu ñu ci ñoom de TFM tout d'un coup ñoo doon wax ne mënuñoo fay salaire mais tout d'un coup fan la ñu jëlee xaalis bu ñuy continuer di marché tout d'un coup lépp refleurir fan lañ ko jëlee nañ ko wax nit ñi fan la ñu jëlee xaalis tout d'un coup ma ne bàyyi leen xelu sénégalais yi ngeen di fowe fii dof nekku fi El Hadj Diouf tu la boucle nga ànd ak say lion nga def sa nga nekk ci le monde du football mais leneen loo xam ne ay dossiers yoo xam ne état moo ko yor ay dossiers yoo xam ne ay reddition des comptes la ak leneen yow mënoo influencer kenn donc may ñu jàmm fiche nous la paix pour une fois nga yem ci sa sport ba Macky Sall nekkee fi di rey xale yi kenn déggu la danga lemoon sa genn toog ci ni nga lemee woon sa genn toog ci continuer lemee sa genn noonu nga toog ci mondial bii ñu def nag bu la taxee saxi laaf liñ la dugal ci biir staff bi bu la taxee saxi laaf li nga fi def bërki démb mi ngi ne weng ñun nag ku respecté suñu intelligence bañ ko offensé ku respecté suñu leader ku respecté li nga xam ne tey moom la sénégalais di demandé mooy la reddition des comptes ñu war na alalu askan bi nañ koy yàbbi ku respecté ñun suñu xalaat ku respecté suñu souveraineté loolu ku ko respecté ñu respecté la yow nag dangay offensé suñu intelligence ma ne lemal sa ngeen nga toog ci yow amoo looy lijjanti yow ci problème mu ñi nga xam ne dañoo lekk xaalisu état dañ koy fay jusqu'au dernier centime yow nag bu ñu la jëndee ngay wax loolu yow la rek ndax yow yàgg nañ laa jënd ba fi Macky Sall seen nekk da nga ne woon miix toog jàpp sa njàmbur parce que ay millions nga doon fayeeku kon tey doo ñëw bëgg ñoo pomper l'air taxaw di ñu wax loo xam ne xamuñu ko mayal nit ñi jàmm nag bul ñu dugal ci sa yooyu parce que ñun xajuñu ci yow de xajuñu ci yow loolu lañ la wax Youssou Ndour sàcc la na dafa lekk alalu contribuable alalu askan bi la lekk ay impôts yu mu waroon a versé wu ko point na ko fay loolu kenn du ko négocier munoo wax ba mu nekk un intouchable personne ne sera intouchable dans ce pays personne ne sera plus intouchable dans ce pays amal jom nag dégg nga te nga bàyyi ñu bu dugg suñu 18 ndax suñuy garde boo ci duggee diñ ci bëgg a génn mu tëla sois sobre ba pare nga xam li ngay wax boo demee taxawati ci palko di wax sois sobre parce que yenn wax yi ay bêtises la te yebaate la te nit ku nite du ko wax yow da ngay offensé 18 millions de sénégalais da nga ñëw di joxe ay leçons de morale intéressé wuñu l'homme de culture Youssou Ndour ne nous intéresse pas c'est l'homme politique qui nous intéresse parce que moo dugg ci politique Youssou Ndour ba ñuy rey xale yi dafa taxaw ne ku fi génn dinañ ko diggaaleeg yow te booba ñi ngi rey xale yi moom bu amoon ngor sax doon amoon jom fële du fa teg tànkam moom lu mu créé wul Ousmane Sonko fii Youssou Ndour lan la fi waxul Ousmane Sonko nobe Ousmane Sonko won ko ne ko ànduma ak yow Macky laa àndal loolu am na ci droit mais nit ki nag soo àndul ak moom ngir yàlla dangay pousse de côté nga bàyyi ko mu ànd ak ñi mu àndaloon Youssou Ndour ba ñu rey xale yi moo jël micro toog ñu interview ko mu ne fii état de droit moo fi am Sénégal dafa am démocratie bu ñu kenn fontoo ñun dañuy liggéey Sénégal ay taal ak ay lii ak ay laa ku ko fi def bu ñu ko digaaleeg ñun ba pare xale yi nañu toog seen kër bu ñu ko deful ku fi génn di nga xam ne ñoo la gën a dof dinañ ko digaaleeg yow noonu la ko waxee ñoo la gën a dof bi sax woo ko ci mais dafa wax ne menacé xale yi menacé Pastef ne ku fi génn yëngal dinañu dal sa kaw loolu la Youssou Ndour waxoon yow kooku mën nga ko sang ba mu set man waxu démbam laay xool ak jëfu tayam Youssou Ndour la mu waxoon démb ak la mu jëfoon démb dafa uute ak li mu wax tey ak li mu jëf tey c'est pas parce que nag chanteur international la lii la wala laa la kenn du dugg ci ay gardam dama ne boo wayadee ñu dugg ci say garde soo matadee ñu dugg ci say garde ba ñuy rey xale yi dafa jëloon position ba ñuy tëj xale yi dafa jëloon position ba ñuy bundoxatal Ousmane Sonko tëj ko këram dafa jëloon position kon mënoon na continuer jël position boobu mu jël waaye nag l'opposition est résiduelle au Sénégal bu leen ko fàtte l'opposition elle est résiduelle et inexistante au Sénégal gëmuñu dara yonente yàlla xaalis la ñuy jàmm may leen nit ñi jàmm El Hadj Diouf sa coin ba nga toogoon continuer di fa toog nga may ñu jàmm te nga dem lijjanti sa football affaire politique affaire gouvernement nga génn ci ba set wicc parce que xajoo ci sa bopp attanu ko maay wax lu kenn sañu ta wax waaye ñu tontoo la tamit lu kenn sañu ta tontu kenn El Hadj Diouf fan yi sa jën yi dafa bëri te jaxasoo yow li ngay wax ni garam bi moo mag état bi
loolu moom xam nga wax boo xamante ne koo xamante ne mooy loolu daal mooy wax yu mel noonu en tant que international nit ñi dañ laa naw ñu la doon supporter lañu kon na nga xam li nga war a wax ak li nga war a wax yow El Hadj Diouf bul nangu politiciens yi ñu lay yëndi ñoom lu ñu ñemewul wax ñu jox la ko yow nga ñëw wax ko fan yii sa wax yi dafa bëri te jaxasoo kon yemal loolu lañu am luñ la mën a wax na nga yem waaw yow noppi moo gën si yow. maa ngi dégg El Hadj Diouf mu ne moo Youssou Ndour faale wuñu état mu ne ko loolu de mooy jaaxaan di saw rek wax lu la neex rek da ngay jaaxaan di saw rek balaa kenn tooy nga lóor. deuxièmement El Hadj yow da ngaa fàtte ni monument bu rate nga xanaa yow ba nga waree defar sa avenir boobu yaa ngi topp cakaay beeg gullu bi mu la def monument bu rate. troisièmement mooy même Youssou Ndour sax monument bu rate la ba mu duggee ci politique la nekk monument bu rate parce que dafa yaakaaroon ni bu duggee ci politique ni ko gars yi toppee ci way wi noonu lañ ko toppee ci politique ñu xamal ko nag ba mu duggee ci politique loo ci fekk ay xaañi xeer fu mu jaar fi xaañi xeer kon Youssou Ndour moom du monument Sénégal yow mii tamit El Hadj Diouf doob monument Sénégal pour dire vrai te même way wi sax way wi ñaari boy yi di Sidi Diop ak Wally Seck ñoo fi way lu jaar yoon ñoo fi mbalax moo xam ni mën naa ni dafa méngoo ak jamono mën naa kaa tuddee diine ak jamono wayu Sidi Diop ak Wally Seck moom fecc ko moom bàkkaar newu ci maa la ko wax waaye ñaari monument yi rate yii. salaamaaleykum ñu ñëw ànd ak yéen ci benn waxtaan Serigne Moustapha Sy Al Amine dañoo dégg mu def waxtaan ba ne nguuru Kaca Maroc daal moo dàqoon ñii fi ne waaye sëñ bi loolu bu amee dana jaaxal askan wi ndax yëg nañ ne ceeb wàññi ko de suukar wàññi ko diw mburu lépp wàññi ko loolu kon su amee diggante sëriñ si ak taalibe yi am na ñuy nax morom ji waaye sëñ bi ñu dellu tuuti gannaaw 2021 yow bi nga xamee ne coowal Ousmane Sonko Adji Sarr jug na la ci yàlla santoon de moo ne doxawoo ko ndax soxna Aïssa radiyallahu anha keroog bi ñu ko jiiñee lu mel nii alxuraan daa ñëw seetal ko ci fukki aaya ak juróom-ñaar yàlla ne innal lazina jaa'u bil ifki mbooleem ña bokkoon ca coow la yàlla tëkku leen yeddi leen yeddaange ju rëy ba am na ci ñoo xam ne jot nañ leen a dóor juróom-ñett fukki yar ba ki ko jiital woon muy Abdoulaye Baye moom dóor nañ ko ñaari juróom-ñett fukki yar muy téeméeri yar ak juróom-benn fukk Umu Mistax mi nga xam ne nii moom moo waxoon wax ju rëy ja ñoom ñu ci bëri sax mujj nañ tuub jéggul yàlla wàccee fukki aaya ak juróom-ñaar di leen ca xas di leen ca yedd ba tuddee mbir mi ifkun mu bin ifkun nag mooy loo xam ne tuuma joo xam ne dara amu ca te mooy mbirum Ousmane Sonko mi ñeent ngi ñi ñoo xam ne tuuma lañ leen alquran ñëw setal leen muy Mariama keroog bi ñu ko tuumalee yàlla setal ko muy inni abdullahi atani al kitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan yonent yàlla Moussa keroog bi ñu ko tuumalee alquran ñëw setal ko muy wala takunu kallazina asaw Moussa fa barra'ahu llahu mimma qaalu wa kaana indallahi wajhan keroog yonent yàlla Yusuf bi ñu ko tuumalee ci jigéen nga muy salixan alquran ñëw setal ko wa sahida sahidun min ahliha ci leen ñeenteel mooy soxna Aïssa radiyallahu anha bi tuuma ji jógee alquran setal ko ci fukki aaya ak juróom-ñaar kon yow ba ngay tuumaal Ousmane Sonko lii te yàlla ne la woon wutal bi arbaati sohada ñeenti seede da nga am ñeenti seede kon sëñ bi yow wax dëgg yàlla doo mat seede nag ci nguur gi fi ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu